fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi, bu fekkee abonné go nga bës subscribe, après nga daal di bës tous de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB Officiel. Tey les producteurs de groupe BFB Officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse. Tey ban question lañ leen indil moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba créer compte Wave. C'est la question d'aujourd'hui, c'est-à-dire comment faire pour créer un compte Wave les gars. Ndax dañoo seetlu ni ñu bari dañuy dem di ko tijjilu ci agence yi yéen ñu gën a xam ñu xam ni loolu day jël temps mooy loolu moo tax tey ñu décidé defal leen vidéo nan ngay def ba xam naka ngay tijjee compte Wave les gars. C'est la question d'aujourd'hui. Mais avant ñu dem ci question boobu dafa am lu ñu bëggoon a rappeler ndax gannaaw vidéo bi ñu dugaloon moo nekk nan ngay def ba am compte IPTV avec code bi ñu leen joxoon muy dox très bien mais suma gars yi ñu bari dañ ma woo nan ma code boobu dugal lañ ko may jàllul même ñoo xam ci ni sax miin nañ yoon bi ni bañ ko dugalaatee jàllul les gars. Mais ñu leen di wax ñu ngi jégalu bu baax ci faute boobu ndax code bi ñu leen joxoon da doon dox normalement bi ñu leen koy jox te boo leen xoolee jamono bi ñu koy dugal jàlloon na les gars mais nag mujj gi dañu doog a découvrir ni waa IPTV ñoom dañoo changer seen application bi c'est-à-dire dañ cee def de nouvelles fonctionnalités les gars c'est-à-dire dañ cee def ay changements moo tax. dañoo changé lu bari ba tax na xam naa ba léegi gëstooguñ bu gën a baax lan moo waral c'est-à-dire la cause ba léegi gëstooguñ loolu mais xam nañ ni vidéo bi ñëw dinañ leen ci wax lu leer la moo tax code boobu ça ne marche plus les gars dañ leen ci indil ay explications yu gën a cohérentes les gars dinañ ci gën a defaat ay jàngat. ay vidéo ndax dañoo bañ vidéo tay bi daal di gudd tey nag bañ leen indil yéen ñëpp xam nga ko moo nekk nan ngay def ba créer compte Wave les gars avant tout dañ leen a bëggoon a wax la mu nekk compte Wave xam nañ sax ñu bari xam nañ ko mais fàttali da cee baax compte Wave benn application la boo xam ci ni transaction d'argent moo ko tax a jóg c'est-à-dire envoyer d'argent application boobu nag day dox partout ci Sénégal ci gàttal c'est-à-dire fépp foo mën nekk Sénégal rek application boobu day dox même ci Afrique gi sax am na foo xam ci ni dafay dox mais am na foo xam ne du fa dox les gars ci mën ne ay Côte d'Ivoire et cetera am na fu muy dox fu bari ba ñoom sax yokk nañ c'est-à-dire pays yi nga xam ci ni am na ko ba léegi da ngay nekk sax presque Europe di ko def nekkul tous les pays d'Europe ñoom mooy loolu mais certains pays dafay dox les gars lu ci mel ni Italie Espagne et cetera les gars même Angleterre sax je pense que ni dafay dox les gars pour bañ vidéo bi gën a gudd dañuy dem directement au but application boobu da lay permettre nga recevoir d'argent di envoyer argent di jënd crédit dans l'application les gars mais aujourd'hui dinañ leen wan yu bari différentes astuces les gars pour loolu mën a ne da ngay dem mooy ci Play Store ndax application bi force nga def télécharger ko c'est-à-dire force nga def téléchargement bi après da ngay ñëw ba ci barre de recherche bi après la ngay tapé Wave mooy WAV loolu ngay daal di tapé soo ko tapé rek ba nga bind transfert d'argent Sénégal ndax dafa am deux façons Wave dafa am seen Wave moo nekk bi nga xam ci ni moom la ñu nekk réew mi yor les gars comme gis ngeen application bi mi ngi ñuy demander pour ñu mettre ko à jour les gars après yéen da koy télécharger bu leen ko télécharger ba pare après da ngeen di bës ouvrir les gars mais ñun instant bi dañu koy télécharger
téléchargé nañ ko pare instant bii dañuy leen dugg ci application bi directement les gars. suma gars yi comme gis ngeen mi ngi leen di laaj seen numéro de téléphone les gars. yow boo ñëwee amoo compte Wave defal fii sa numéro comme ñun nañ def numéro bi ngeen ñu xamee moo nekk 77 477 64 29 après ñu daal di bës suivant les gars. après nga bës suivant ba pare c'est facile yow da ngay daal di xaar message les gars. comme gis ngeen envoyé nañu message après yow da ngay def message bi bu leen jàpp nag ñun dañoo am compte Wave amuñu compte Wave. après fi mu ne la veuillez entrer votre nom légal complet mu ne la nag maa ngi lay ñaan nga def sa numéro c'est-à-dire nga def sa nom au moins ñu ngi tuub di jéggalu nee na nga def sa nom complet légal nee na nga def sa vrai nom daal c'est-à-dire loolu la bëgg wax foofu c'est-à-dire nga def sa vrai nom sa nom dëgër suma gars yi. après fii jóge ñëw nga tapé nga def sa nom. suma gars yi comme instant bi ñu ñoo def nañ suñu vrai nom après da nga daal di bës suivant les gars. après nag def nga suivant pare fii mu la définir un nouveau code secret les gars. code bi nag kenn waru koo xam ndax code bi kenn su ko xamee rek mooy yow yàqu nga ndax code bi kenn bu xasee ba am accès ci code bi rek c'est-à-dire moom mu mën a dugg ci code bi rek su xamee code bi su ko dugalee rek lépp loo xam ci ni mi ngi sa compte Wave moo xam argent ndax argent mu ci nekk les gars moo xam lépp lu mën doon rek da koy mën a transférer da koy mën a retirer les gars te du am benn difficulté. moo tax fii code bi fonk leen ko baax ngeen def ko code boo xam te ni day jafee xam les gars. après ñun nañ def suñ code après ñu defaat suñu code comme gis ngeen def nañ suñu code ba pare après da ngeen daal di xaar les gars. comme suma gars yi ni ngeen ko gisee nii ñun tijji nañ compte Wave ba pare te demuñu ci agence yi demuñu fan fi ñu toog lañu toog daa koy tijji. dama bëgg nag yéen ngeen def li ngi mel après ngeen bañ a dem fenn ngeen def ko mais nag faites très attention les gars ndax tijji dañoo différent c'est-à-dire dafa am changement. ndax yow su fekkee man boo koy tijji defuma sama carte identité ndax xam nga boobu moo gën a sécuriser du ñu ko nëbb ndax carte identité boobu lan lay jariñ les gars. xamul nag ba xam bii nag mais carte identité boobu lan lay jariñ moo nekk soo demee ba fàtte sa mot de passe c'est-à-dire nga dem ba oublier sa mot de passe soo leen wooyee ñoom dañu laaj ban carte identité nga ko identifié wu mais su fekkee identifié wu ko woon naka lay demee foofu te dañ ci gën a def ay jàngat mais en tout cas soo leen wooyee ñoom lan lañ laaj mooy carte identité bi nga ko identifié woon bu fekkee yow da ngaa fàtte sa mot de passe ñoom ñu daal di koy réinitialiser les gars. tey nag astuce bi loolu la woon moo tax du gudd trop mais dañ leen a bëggoon a fàttali leen mu nekk compte IPTV bi dañ ci gën a def ay jàngat te dinañ ñëwaat les gars ndax boobu dafa war a leer ndax ñu bëri ñu ngi ñuy woo daan ñu compte boobu doxul seen téléphone ñu ngi tuub bu baax ci compte boobu mais xam leen ni nous serons de retour sur IPTV les gars. IPTV Smart Pro. tey nag astuce bii lañ leen indi doon mu nekk nan ngay def ba créer compte Wave wan nañ leen nan ngay def ba créer compte Wave su fekkee vidéo bi neex na la dañu lay ñaan nga daal di abonné like vidéo bi mais les gars fii nag am na ay astuce yu am solo après vidéo bii di ñëw dinañ leen wan les astuces différentes qui se trouvent dans l'application les gars. application Wave astuce yi ci nekk yëpp dinañ leen ko de A à Z c'est-à-dire de A à Z lépp lañ leen di wan du ñu bàyyi dara. abonne like pour avoir plus d'autres vidéos astuces comme d'hab les gars.
ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës tous de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.